lii nga xam ni mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné si lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné Média TV nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saabu si maam الليل والنهار خلفة ليعتبر بها أولو الألباب وجعل شهر رمضان موسما لاغتنام الأجر والثواب والصلاة والسلام على الرسول الأمين الذي من تمسك بدينه اعتصم بالحبل المتين وعلى آله وصحبه الأبرار وتابعيهم الأخيار وكل مختف آثارهم ما دام يتعاقب الليل والنهار وبعد فيا عباد الله أعاذنا الله وإياكم من كل جان الله إنه قد مضى عليكم شهر مبارك فهنيئا لمن فيه بالطاعات قد شارك ومن عمر أوقاته فيه بالأعمال الصالحات والخيور فإنه يرجو تجارة لن تبور ومن ضيع أوقاته فيه باللهو والعصيان فإن تجارته والعياذ بالله معرضة للكساد والخسران فيا مجتهدا عليك أن يكون لجدك مزيد ولقلبك إقبال على العمل الصديد ويا غافلا فاتته هذه الفرصة السانحة تداركها فيما بقي من عمرك بالأعمال الصالحة أيها المسلمون إن لرمضان عبرا ودروسا من أخذها وعمل بها هذا شيئا نفيسا ومن تلك العبر والدروس الإخلاص ومراقبة الله في السر والعلن والجود وغلبة النفس وتلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار وقيام الليل والعفو والاقتصاد والكف عن فعل الخبيث والتقوى وإعمار المساجد بالصلاة والذكر ونحوها نسأل الله أن يتقبل صيامنا وصيامكم وقيامنا وقيامكم ويعفو عن زلاتنا ويعيد رمضان علينا سنوات عديدة وأزمنة مديدة محفوفة بصحة عافية وأعمال محمودة إنه ولي ذلك والقدير عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة ليعتبر بها أولو الألباب وجعل شهر رمضان موسما لاغتنام الأجر والثواب والصلاة والسلام على الرسول الأمين الذي من تمسك بدينه اعتصم بالحبل المتين وعلى آله وصحبه الأبرار وتابعيهم الأخيار وكل مختف آثارهم ما دام يتعاقب الليل والنهار هذا فصل وصل على حبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel ci yamul jumaatul mubarak waaye tamit ci weeru tedd yu ñu nekk rawatina nag ci fukki fan yu mujj yi ñu jëm nga xamante ni si mooy irqun minan naar muy fukki fan yu am solo yoo xam ni jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax lépp lu ay nekkoon ci jaamu yàlla nga yokkaat ko bu baax a baax ndax sallallahu alayhi wa sallam bu musaa nag si moom day def li intikaaf mooy day beru ci jàkk ja fukki fan yëpp la ko daan def. bari na ci salafu saaleh ñoo xam ni ñi ngi def loolu bari na salafu saaleh ñoo xam ni ñi ngi taxawe loolu daan ko taxawe ba léegi siiwoon na ci lool ku mel ni sëriñ Murtada Mbàkke dem ci Yàlla fayal ak Cheikh Abdou Khadir wax nañ ni bu weer yi musaan tool fii fukki fan yi mujj yëpp dañuy lelu ci jàkk ji yi fanaane jaamu yàlla yéenoo jaamu yàlla ba mu jeex loolu ku ko mën baax na ku ko mën tamit boo ci mënee ñetti fan baax na muñ tuddee al i'tikaaf
ñu baax ñi daan nañ ko def lu baree bari te it tuyaaba ju rëy la moo ci nekk donte ni kenn xamul fu mu yem. ci noonu la ñuy ñaanalee saaxibil fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak ñi nga xamante ni kilifa gi nga xam ne mooy yilif kër gi ñu nekk muy penc mi ñu ne di leen ñaanal ñoom ñëpp suñu borom guddal seenu fan wéral seen yaram ba ñu liggéey ci lislaam bi lu kawe njort te ñun taal bi ñu ànd koog ñoom te yàlla nangu liggéey bi. mbokk yi bu ñu tollee fii ci jaamu yàlla gu gi ñu nekk dañuy soññantewaat suñu bopp rek di soññ suñu bopp di soññ ñëpp ñu gën a góorluwaat nga xam ni weeru màgg mi ngi tàggoo weeru woo xam te ni léppam yiw la daraam tuutiwul comme ni ko mbokk yi waxee saa su nekk rek ñu baax ñi bu musaan toll fii moom seen lépp jaamu yàlla daan doon guddi ak bëccëg. kon képp koo xamante ni yaa ngi doon góorgóorlu ci yooyu ak as néew ràngoo woon ay jikko yu rafet ak ay jëf yu rafet ñu xam ne jaamu yàlla yëmu ci weeru koor rek mel ni lu baree bari ci ñenn ñi rawatina suñu mbokk soxna yi jàpp nañ ni moom jaamu yàlla weeru koor dong la weeru koor yu jeexee moom noppi nañ ci loolu nañ njuumte la. am na benn xadis bu raglu boo xamante ni yonent bi nga koy wax nee na lay alaamaatu saa muy mandal gi yow ne yamal xiyaam mi ngi ñëw bokk na ci nit ñi dañuy dem ba dutuñ jaamu yàlla muy weeru koor mun daal boo gisee ñu julee ko woor di jaamu yàlla nee na weeru koor la waaye weeru koor jeexee ñu dellu mel nañu meloon. nee na loolu nag moom musiba la te bokk na ci li wane ni maanaam yamal xiyaam maanaam saa taxaw jigéen na kon nag ñu sant yàlla bu baax a baax ci képp compagnie yaa ngi ci woon nga gën a góorgóorlu te xam ni weeru koor wi war nga cee jàng lu bari jàpp ne daara nga nekkoon da nga nekkoon daara doon jàng doon tërbiyu léegi nag boo tërbiyoo nag léegi ba sab tërbiyu mat nag ba weeru koor wi jeex li nga doon tërbiyu nag moom nga war a nag di wéye ko waaye doon rek léegi wàcc naa rek weer wi jeex na kon naa delluwaat ci la ma nekkoon kon yow déggoo di weeru koor déggoo sa diine ci dégg diineem dëgg-dëgg mooy day jàng ci weeru koor yi ndeke maanaam liñ ma tere woon yu diiru weer nga xam te ne damaa daga noonu muy ndox meeg xiiwal yeeg yooyu nga xam te ne dara araamu ci woon li ma weeru koor a ngi nii nag waaye bu ko laal weer wi lépp laaloo ko wax dëgg yàlla yeneen fukki weer yeeg benn nag li nga xamante ni moom maanaam dara araam moom xanaa man koo war a moytu nag kon nag ndegam yaa mën a bàyyi li leew lii ci yow waaw ndox mi leew meeg dégg nga ndox mu baax meeg yu sedd yeeg xéewal yeeg yëpp ak fruit yëpp nga mën koo bàyyi diiru weer ci dëkk bëccëgu weeru koor yi nee na bu koor gi jeexee ne léegi li nga ci jànge mooy li nga bàyyi woon te mu leew la war nga mën a góorgóor nag li nga xam te moom léewu la dafa xaraam nga bàyyi ko mutlaqan moom kon loolu nañ ci njëkk jàngale loolu mooy laalakum tattaquna bi aaya bi daanoo mooy laalakum tattaquna ngir ngeen mën a ragal seen borom ba sax ci ay digalam moytu ay tereem ci nga xamante ni maanaam seytaan daf koo notoon ba fii nii nga xam ni seytaan not na ko ba daanaka jikko ju rafet yokku ci lu bari ak kooram tamit day woor di bàyyi wala boos maanaam sax du woor na góorgóorlu te xam ni nag léegi te ñu doon woor fekk si ko nag ci maanaam ni mu mel léegi te ñu doon woor fekk si ko ci maanaam ci lekk ak naan bu boobaa nag danañ ko rawee lu baree ndax moom bi ñuy woor mu doon lekk ak naan dégg nga jàpp na moo ci nekk bu demee nag fii ay fan yu néew ci kanam ñu daal di wari bokkaat ak moom lépp fekk na rawee nañ ko lu bari loo xam ni du leen mën a dabaat bu mukk kon nag képp ku nekkoon ci wet googu na nga tuubal suñu borom yeesalaat jaajuwaat te xam ni ba léegi tuub moom suñu borom boo tuubee mën na lay jéggal kon nag na nga jéggal maanaam na nga tuub bu kenn nekk fenn ci di def ci ay njaaxum wala nga ne ci musiba wala ay bàkkaar ba tax nga yaakaar ni soo tuubee suñu borom doy jéggal suñu borom jéggal na koo xamante ne rey na juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent dégg nga dem di tuub dem ci benn imaam ni ko man ko dama rey juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent léegi nag wax yàlla sama xel yedd na ma bëgg a tuub ndax su ma tuubee suñu borom dama jéggal kooku ni ko benn bàkkaar ku ko rey dem sawara ni ko kon demee rey sawara garaawul aywa naa la rey mu rey ko muy téeméer demaat ba mu yàgg mu toogaat xelem yedd ko mu jógaat demaat ci borom beneen xam-xam laaj ko waxal ko kii li mu wax kii kooku ni ko kay suñu borom kay moom fii ak faatuwoo moom bu tuubee mu jéggal la dégg nga mu wax ko na muy def ba tuub waaw ci mu génn dëkk bi dem dëkk boo xam te ni musu faa mooy yàlla waaye li suñu borom di def ki suñu borom bu la naree yërëm moom bu la faralee moom faral na la yàlla nañu yàlla faral waa ji dafa génn dëkk bi dem ci dëkk boo xam te ni musu faa dem wala musu faa mooy yàlla dëkk bu mu xalaat ni foofa baaxul mus naa faa def musiba mus naa faa rey nit nangam masalan
mu bu jógee woon tey Touba mu ne tey maa ngi dem xañ na Kolda daal di génn Touba rek daal di faatu waaw aggu sax li nga daal di faatu malaaka yërmande njëkkante ko malaaka yi safaan yu sawara yi njëkkante ko kenn ku ci nekk ni seen morom loo fi wut ki nga xam te musa def lu baax rek ñu la fi nekk woon dëkk ne rey na fa nit ba tax na muy génn fi ñu ngi ko wax nga ko yow kay yaa ni maanaam musa def lu baax ba tax na mu génn li mu doon def da doon tuubi maanaam tuub na set wicc di génn de seeti dëkk bu am fi musa fa mo yàlla nga ko jaam fa yàlla kon koy tuub gi tàbbi na kon koy ki yàlla jéggal na ko biñ demee suñu borom attali ni leen léegi da ngeen di natt fa mu jógee ak fa mu jëm bu gënee jógee fa mu jëm kon nitu aljana la bu gënee jógee fa mu jógee nitu sawara la te moom daa génn Tuuba aggu sax Linguère aggu sax daara jox daal di faatu xanaa kon musiba nar na am suñu borom farag moom dégg nga daal di xëcc fa mu yem mu sës ca dëkk ba maanaam moom fa mu jëm nga xam ne bi nga ko nattee daanaka bu dee bu fekkee ne téeméeri kilomètre la juróom-ñeent fukki kilomètres yi ak nangam yëpp romb na ko waaw juróomi kilomètre la war a dox dugg dëkk bi kon texe na kon suñu borom moom képp ku tuub ak sa bàkkaar lu mu réy rek dana la jéggal kon bu kenn naagu julit du naagu ci tuub waxtu bu nekk nag la baaxee waaye waxtu wi la gën a rawee fukk fan yi jëm nii ci la gën a rawee moom boo tuubee moom suñu borom dana la jéggal ba pare nag mën na laa boole ci walaayka yu baddillaahu sayyi'aatihim hasanaat la nga defoon ci lu bon lépp mu soppi ko lu baax yàlla ak mbaaxam weesu na foofu ak yërmande weesu na foofu kon képp ku seetaan notoon na nga tuub góor lu baax jéglu képp wam fente yaa ngoon ci yoonu baax wi sax ci te bu ci deñ mukk ndax nag wax di yàlla déegi moom liñ ko xam ñun ñëpp niñ ko xamee gaaw na lool saa su nekk rek kon nag te xamoo kan la te moonu gën a jege kon nag saa su nekk nañ jàpp ni jekk nañu rek saa bu ñëw mën a ànd ak moom loolu nag da nga koy waajal baax a baax kon wooroo ngoog ñu ngi ñaan suñu borom mu dellu su ko ay ati te nangu ñu ñaan jaamu yàlla yi ak ñaan yi yëpp rek mu nangu ñu taxawaay yi nangu ñu woor yi nangu ñu sadaxa yi nangu ñu lépp hada wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تحرمنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصينا على النبي وصلي وقد بحالك المسلم آمين ربنا li nga xam ni mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène Ndiéné Média TV nag pour nga abonné si lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné Média TV nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saabu si mam